déglul kàddu yu Farba Ngom yile ca biir assemblée nationale ñu dellu siwaat ci suñu jàngat. Ousmane Sweet Beauté, on se connaît. Défendez les agents de la poste, oui. Vous défendez les journalistes, oui. Il y a beaucoup de journalistes, oui. Mais il faut qu'on soit honnête. Soyons honnêtes. ñu wax li xew ci biir réew mi ñu wax li xew ci biir dëkk bi pour Sénégalais yi mën a xam lu xew. C'est ça qui est important. mbooloo mi c'est ça qui est important. ma ne bu ñu fi taxawee ñu wax leen loo xam ne mosuñ koo dégg ci àdduna. ma ne mbooloo mi Ousmane Sweet Beauté la ñu wax. ma ne Ousmane Sweet Beauté li ngeen di bañ a dégg di ngeen ko dégg li ngeen bëggul dégg laa leen di waxal. doy na waar assemblée nationale la fa nekk di xew président Macky Sall wane na carrément que ni médiocrité dëgg la dugal foofee nga xam ni moo di hémicycle ba nekk fa nga xam ni fa lañ waroon représenter les Sénégalais dignement ci biir hémicycle ba amul lenn luñ fay def lu dul di wax ci nit koo xam ne moom bañ naka sax ba nekkul député ma nga ca maireem di liggéey ab liggéeyam di dox ay soxlaam nekk ci ab nemmeeku tuuram. kii di Farba Ngom taxaw di woowee Ousmane Sonko Ousmane Sweet Beauté maanaam di ramener histoire boo xam ni jotewul dara ak préoccupation yu sénégalais yi di ko dugal fa nga xam ne fa lañ war a saytoo lépp loo xam ne daa war a jëm ci sénégalais yi ngir jafe-jafe yi ñuy dund ñu daal di ciy génn. kii di Farba Ngom taxaw fa di wax lu jëm ci Adji Sarr Ousmane Sonko naan góom bi laa laal nit ñi bañ a tudd maa koy tudd li ñu bañ a wax maa koy wax loolee nekk na loo xam ne défaite la pour le Sénégal nekk na loo xam ne lu ñaaw la pour une démocratie comme le Sénégal. lii nag day wane encore une fois que ne ca biir hémicycle ba il y a toujours des médiocres qui s'y trouvent ca biir hémicycle ba am na ci yeneen préoccupation yu ñu waroon nekk ñu dul nekk ci dossier Sweet Beauté bi nga xam ne lëmbe na réew mi te ça fait plus d'une année on n'arrive toujours pas à le régler. loolee nekk loo xam ne nag gàcce la pour suñu réew mii di Sénégal ndax ca biir assemblée nationale waroon nañ faa am beneen taxawaay bu dul nekk ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr dossier boo xam ne c'est pur et simplement un dossier politique un dossier boo xam ne dafa viser un homme politique pour pouvoir l'éliminer ñëpp xam nañ ko tout le monde a eu à le comprendre le rapport de la gendarmerie nationale en est le témoin. lii nag dafa war a jeex ci réew mi lii daa war a jug ci réew mi war nañoo xool yenn stratégie la ñuy teg ngir képp koo xam ne rek da ngay nekk biir assemblée nationale yow nga nekk un digne fils du Sénégal qui va représenter aussi dignement les Sénégalais dans l'enceinte de ce bâtiment qui est emblématique. bâtiment boobu nga xam ne ku nekk dugg na fa di ay ndaanaan bâtiment boobu nga xam ne ku nekk jaar na fa di koo xam ne dafa représenter Sénégal d'une manière à ce que ñu koy glorifier tey ñu fay gis ay Farba Ngom tey ñu fay gis ay Koura Macky ñu fay gis ay xeetu nit ñoo xam ne leer nañu leeral yàlla ne ils ne sont pas là-bas pour l'intérêt des Sénégalais mais tout simplement pour servir le président de la République mais aussi pour se servir. Farba Ngom am na leneen lu ko doy fuuf mooy 800 millions yi nga xam ne moom lañ sàcc ci biir këram ba tey ñu téye ab gardien am. Farba Ngom bu doon respecté na Sénégalais yi loolee dañ koy mettre au clair ndax 800 millions ñu sàcc ko ci ab kër ça veut dire que kooku am na ay milliards yu mu yor 800 millions 200 millions képp moom moo ci manqué pour mu mat 1 milliard. loolu nekk scandale bu rëy a rëy ñu denc ko ci ab kër yóbbuwuñ ko sax à la banque alors que tey mu taxaw fii di waxi Ousmane Sweet Beauté Ousmane ngappati ngolol yi ñu àbb kàddu yi Fabrice Ngema. Sénégal nag nekk nañ ci réew moo xam ne war nañoo xool bu baax a baax suñu doxalin war nañu yeddaat suñu bopp war nañ tegaat suñu bopp suñu place bi nga xam ne ñun ñoo ko mérité. tey jii li dafay wane encore une fois que ne nguuru Macky Sall gii pareegul pour jóge fi ñi ànd ak moom itam ils sont déterminés à ce que ñoom ñu toogaat ci nguur gi waaye nag lépp loo gis rek dafa am processus lépp loo gis dafa am yoon. tey la xew ci biir assemblée nationale wane na li nga xam ne moom mooy jeexitalu président Macky Sall ci bopp Sénégal li xew ci biir assemblée nationale day wane encore une fois que ne tôt ou tard ce pouvoir là devra quitter ce pays en 2024 ak lu ñu mënti forcer ils ne passeront pas ils le savent bien évidemment te ils savent que lenn kese lañ mën a def ngir daal di mën a ñoom seen liñ bëgg ñu alal koy asseoir muy éliminer Ousmane Sonko. instant bi fan yëpp ñu ngi koy dégg dañuy insister si li ñeel dossier bi dox ci digganteem ak Adji Sarr fan yii yëpp ñu ngi koy dégg ñoom ba ci seen ay ministre sax dañuy taxaw ci biir assemblée nationale naan fii dinañ fi taxawaat en 2025 loolee di confirmer te di dëggal que ne ñoom lenn mooy seen yéene mooy que le président Macky Sall soit à nouveau le président de la République du Sénégal. ce qui veut dire que da nit ñi di lam-laamee naan dina nekk wala du ne ñoom pare nañ ci bu yàgg def nañ ko seen xel te nekk na loo xam ne
kenn mënu koo dindi ci ñoom waaye nag sénégalais yi ñoom dofuñu jinne jàpp leen te itam xam nañ bu baax a baax li nga xam ne moom mooy yoon. biir assemblée nationale des questions d'urgence lañ fa war a waxtaanee biir assemblée nationale war nañ fa waxtaanee loo xam ne day amal njëriñ sénégalais yi biir assemblée nationale war nañ fa teg ay débat yoo xam ni ça intéresse les sénégalais de telle sorte que ñoom dañuy ñëw sax vers l'assemblée nationale ngir mën a xam te di gëstu saa su nekk lan lañ fay waxtaanee ndax mën a xam ban intérêt leen amal waaye foo xam ne xuloo xeex werante damm ay micro waxante lu ñaaw xaaw yi sutura doomu aadama di indi ay mbir yoo xam ne amul dara lu mu jote ak assemblée nationale ndax Sweet Beauté ca palais de la justice la war a yem warul dugg ci biir assemblée nationale loolu lépp nekk loo xam ni luy taqal démocratie sénégalaise la lu koy gàkkal la lu koy saltel la lu koy ñaawal la on n'a pas une bonne image de notre assemblée nationale dañ bëgg dëggantaan amaguñ ko suñu biir assemblée nationale ndax ba tey am na ay parasites yoo xam ni ñoom ñoo fa nekk te ñoom ñooy yàq liggéey bi nga xam ni tey jii mu ngi fa war a am loolee nag dafay wane te di dëggal encore une fois que ni dans notre Sénégal là ñu ngi ci guddi yu bër setagul ndax kat ñi nga xam ni ñoo faree ci le président Macky Sall ñoom ils sont prêts à tout pour défendre leurs intérêts ils sont prêts à tout pour mettre au chaos le pays tout simplement pour défendre leurs intérêts waaye nag le peuple est souverain on le dit toujours le peuple mooy jël li nga xam ne moo di décision finale sénégalais yi xam nañ bu baax a baax li ñu bëgg te nag rupture dafa feeñ rupture dafa fés que ñoom ñu nangu ko que ñu ñàkk nangu il faudra que rupture boobu daal di am rupture nag yaakaaroon nañ ne 2012 kese lay yem mais ndekete yoo bi ñu génnee ci 2012 dañoo dugg ci ère boo xam ni moo gën a métti fuuf la nga xam ne moom lañ dund diggante 2000 ak 2012 bi fi Ablaye Wade di jógee lii nag ku mu doyul ci cuunete gi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi ko doon jiiñ nguurab Macky Sall dara dootu la doy lii nag seen ñàkk mën moo feeñaat encore une fois ndax boo amul ay argument rek ngay ñëw di teg ay kaddu yu mel nii ay Ousmane Sweet Beauté ay li ngeen di bañ a wax laay wax li nit ñi bañ a tudd laay tudd góom bi dama koy laal alors que am na góom yu bëree bëri yoo xam ne yéen a ngi ko teg sénégalais yi faju leen ko sénégalais yi di ci souffrir te amul benn yoon boo xam ne yéen jéem ngeen koo lijjanti wala ngeen def ko seen priorité tey sénégalais yaa ngi nii di souffrir par rapport ak denrées de première nécessité yi sénégalais yaa ngi nii di souffrir par rapport ak l'électricité ak par rapport aussi ak ndox mi nga xam ne waa Sen'Eau ñi ngi ciy def lu leen neex te kenn waxu ci góom boobu kenn faju ko tey góomu jeunes yaa ngi nii boobu ba tey di xolleeku saa su nekk di gën di métti di gën di saf au lieu ngeen faj ko dañ di ñëw sotti si alcool dem seen yoon bàyyi jeunes yi ak seen i ay jafe-jafe bàyyi jeunes yi ak li nga xam ne mooy métit bi ñuy dund loolee mooy góom yi ngeen war a faj bañ a lijjanti ay Sweet Beauté ngeen bàyyi ko ci loxoy yoon puisque yéen a ne amul benn interférence bu ngeen am ci boobu lépp dossier loolu moo waroon am mais ce n'est pas à l'Assemblée nationale qu'on va faire le jugement du président Ousmane Sonko du foofu lañ koy attee du foofu lañ koy juger fañ koy juger c'est au niveau du tribunal c'est au niveau du palais de la justice foofee lañ war a jël mbir mi teg ko bu ko defee Maham Diallo mi nga xam ne mooy doyen des juges mu yóbbu mbir mi procès wala mu dóor Ousmane Sonko mbiram mi non-lieu loolu kese moom moo fi nekk waaye nag du ca biir assemblée nationale ba nga xam ne ñun sénégalais yi ñoo leen fa teg pour ngeen liggéeyal ñu ngeen war a lijjantee mbirum Ousmane Sonko wala mbiru keneen koo xam ne dafa nekk ci réew mi di ab politicien loolee c'est des choses personnelles qu'on doit régler au niveau de la justice waaye nag Sénégal lii day wane encore une fois que ne ñu dénk suñu am réew ñoom ci cuunete dong lañ nekk te ci la ñuy dëkk te ci la ñuy jeexalee itam seen mandat ndax kat priorité wu sénégalais yi taxu leen jug li leen yitteel mooy comment faire pour remplir leur poche comment faire pour éliminer des adversaires politiques comment faire pour asseoir leur pouvoir jusqu'en 2029 waaye nag loolu ñoom xam nañ xel ne du am ci réew mi te sénégalais yi duñ ko mës a nangu waaye lu ci mënti am mooy biir assemblée nationale war nañ koo xoolaat bu baax a baat cuubaat ko ngir nag ñu mën a am démocratie boo xam ne ñëpp a ciy bëgg ñëpp a ciy kontaan waaye lii di xew Sénégal fi ñu toll nii nekk na loo xam ne vraiment c'est décevant vraiment ça n'honore pas le Sénégal et ça n'honore pas aussi la démocratie sénégalaise lii nag nañ ci jóg buñ ci jugul daal dina indi jafe-jafe ci réew mi te kenn rek moo ko waral ñëpp xam nañ ko et ce n'est nul autre que le président Macky Sall saa su nañu wax ko président Macky Sall am nga occasion actuellement pour relever le défi ici au Sénégal am nga occasion pour daal di changer doxalinu politique fii ci réew mi am nga occasion pour daal di delloo sénégalais yi ca la nga xam ne moo di baax yañ leen xamee woon démb muy suñ dëkk nekk dëkk bu neex suñ dëkk nekk bu stable suñ dëkk itam nekk dëkk bu référence par rapport à la démocratie par rapport à
l'hospitalité, par rapport à la bonne éducation, mais aussi par rapport à des personnes morales de qualité, à des personnes de valeur ñoo xam ne kat fu ñu mënti taxaw dañ leen di nawloo. waaye Sénégal soxlawul des députés yoo xam ni saagante la ñuy nekkee biir assemblée nationale. Sénégal soxlawul ay députés yoo xam ni ŋàññante la ñuy nekkee biir assemblée nationale. Sénégal soxlawul ay députés yoo xam ni ay waxante lu ñaaw sulli mbooti doomu aadama génne ay wax yoo xam ne amul benn njëriñ biir assemblée ba la ñu fay nekkee. lii nag il faudra que ñu am benn courage bi ngir daal di jàkkaarloo ak yow le président Macky Sall ngir wan la ne la c'est fini te amul lenn loo xam ni mën nga koo def ngir mënati convaincre les Sénégalais ndax ñoom ñoo doyal ci sa ab nguur. loolu nag il faut l'accepter et partir ca ba muy teel ndax nag boo ko deful la fiy génnee dina nekk ay daw te bu boobaa dina nekk gàcce. te dama koy wax chaque jour il ne faut pas faire en sorte de sortir par la petite porte. Monsieur le Président, sortez par la grande porte et honorez le Sénégal, honorez-vous vous-même, sauvez votre famille et donnez une autre image de la démocratie sénégalaise par rapport ak li nga xam ni moom lañ ko féetale fi ñu toll nii, par rapport ak li nga xam ni moom lañ koy dàkkantalee. mbokki internet yi safoo seetaan AGT News lii moo nekkoon suñu jàngat abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor.